bi ñu nekkee patrouille aux alentours du rond point garage d'Arou Moussi, ci lañu jot benn information à ce que dafa am benn xale bu jigéen, benn fille bu suicidé wu ci côté Penchumpale, voilà exactement Penchumpale. Par la suite ci lañ déployer les éléments du commissariat spécial de Touba ak quoi ça peut effectivement biñu agé dañu ag fekk mu suicidé wu dal suicidé wu après ci le sapeur. C'est un peu de temps. Après ci lañ ko jël yob ko commissariat spécial bu Touba defal ko réquisition pour mën ko indi hôpital Modou Fall Zaini pour mën ko fe denc ci morgue bi dal xamna ba su wa dal wa mom vraiment elle était inconsolable quoi ke mën ko nté wa finalement on est obligé jël ko yob ko commissariat pour defal ko dalal ko parce que xam nga rek xaru mom dafa xaw metti surtout ci xalé bu ndaw bu jigen wa c'est ça dal environ ay 17 ans 18 ans dal wa d'après lolu ñu da ay fukki at ak juroom ñaar fukki at ak juroom ñet yo dal amon dal dama ñay rek bayam ñu woma legi nama fatuna ay mbébal ma fi rek makoy taaw wa xamna ay 19 ans tako wessu sama doom la won dal sama doomi mag la won dal dama tudd sama kër legi lañ mo wa rek sega ma ko gëna jégé ci koñ bi ñu woma ne ma fatuna fi diko taxawul bayam gis nañ la tamit nga dubbu fele nga xam moy commissariat wa juroom ñu gën ma nga fa lan la nga am non dañ ko fa téé rek pour duvel ko comme situation bi nim démé rek waye du dara non commissaire moma yobal ci margo bi rek néma démal nga kiko téñu wat nga taxaw ko déñu wat mbokk yi nak di len wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com té bu len faté di bëss cloche bi moy tax mu len di man di signaler bép vidéo bo xamné duggal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di top suñu programme.